comme ni muy xewee ci wàllu juriste yi ñu ñëw ci jurisprudence bi kii déggee ko nii kii déggee ko nele donc ñoom bi ñuy waatee tamit ci xadis suñu yaay Aïcha radiyallahu anha dañuy wax ne suñu yaay Aïcha radiyallahu anha dafay wax ne kuntu aghsilu almaniya min sawbi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dama daan fete li nga xamante ne moom mooy maniyu ci yére yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi génn sol yére bi dem julli ji te fi ñu raxas tooy ndox bi mu ngi fa ci beneen version mu ne kuntu afrukuhu min thawbi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam farkan ñu ne dama ko daan xoos ñoom foofu fark xoos du comme fete bu kii nii mais xoos lañ ko firé donc ñu dama ko daan xoos ci yére yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne le fait que suñu yaay Aïcha radiyallahu anha bu tooyee mu fete ko bu woowee mu xoos ko day wane ne lii du sobe parce que sobe xoos dindi ko li koy dindi ndox kase la donc yam gi mu yam ci xoos ko moo tax ñu ne dafa nekk li nga xamante ne moom mooy lu laab ñoom ñu ne ñu laaj leen doon lu tax ñu koy fete kon ñu ne fete gi ñu koy fete dafay mel ni baqata ak xaddam di ko tey bu la nit ne woon wala nga doon ñandu mu kii si sa kii da nga koy fete est-ce que fete gi nga ko fete dafa tax mu nekk sobe nekkul sobe loolu moo tax ci ñoom dañuy wax ne dañoo sopp bu tooyee nit ki fete ko bu woowee ñu xoos ko asalaamaaleykum extrait vidéo boobu nag mu ngi jugee ci benn vidéo boo xam ne ay nit yónnee woon nañ ma ko yaakaar naa ay ñaari weer ci ginnaaw su fekkee ne war na ko mat normalement war na ko mat doon ci réagir ci kii laaj biñ ko laaj ndax man ni yu sobe la wala du sobe mu ñëw di wax ci indi ab xadis boo xam ne dañuy wax ci man ni yu yonent bi mu nekk lu xaw a doy waar ñuy xam naa ne ñuy baalu àq bu baax ci kàddu gi ci boppam ndax wax dëgg yàlla ay wax la yoo xam ne man biñ ma ko yónnee bi ma ko dégloo loolu laa wax ma ne man daal wax dëgg yàlla lii dëgg-dëgg problème la waaye yonent bi bañ nañ ko ba ñun yonent bi la ñuy wax mooy ku ñu yónni ki ka ko yónni mooy yàlla boromam ba mu ko yónnee da ko joxoon ab yónnant loo xam ne moom la ko jox ngir mu war koo jottali loolu nag lum ci mën a doon ci wàllu diine yàlla lam cay wax foofu la ko wax waaye lan moo tax ba suñu laajee yenn laaj yi nit ñi comme yonent bi newatu fi ndax lam doon jottali woon na ko ba mu mat moom yonent bi nekkatu fi waaye lam doon jottali mu ngi fi lan moo tax duñ dem ca duñ dem ca lam doon jottali xool mbir mi yàlla boromam lan la ca wax moom mi ko yónni woon doon ko jottaliloo moom mi nga xam ne moo sàkk nit moom mi nga xam ne moo sàkk lay génn ca nit nga xam ne mbir mu ne la mu doon ak la mu doonut moom mooy ki ko xam te moom mooy ki koy xamle lan moo tax ba mënuñoo dellu ba ci téeréem xool mbir yi lan la ci wax waaye faaw ñu dem duggi kër yonent bi ñu ne taxal ci ab soxnaam ne soxnaam moo wax nàngam des fois nit ñi da ngay dégg ñu naan yonent bi waaw moom léppam jàngale la man a waaw léppam su doy jàngale lan moo tax moom ba muy dund waxul loolu lu dul ne fi mu toll nii li ngeen ciy nettee da ngeen naan waaw soxnaam diw surtout nag ku ñuy wax Ndeye Aïcha dañ naan Ndeye Aïcha waxoon na su dee yonent bi léppam jàngale la lan moo tax ba moom ba muy dund yii nii waxu ko nit ñi na leen man sama yére su fekkoon dafa taxaan nangam diw da ko daan def nii wala da ko daan def na rawatina sax ci xeetu sujet yii nii nga xam ne ay ndax man ni yu sobe la wala du sobe man ni su doonee sobe su doonul sobe lay sobe yàlla moo ko wax ci biir alquran xam nga kii sa ñëw ne maam ñi dañoo wax ne man ni di sobe ndax comme ñii dañuy wax laa yàlla moom njàngaleem du loolu yàlla njàngaleem lu leer la ci digg bi lay jaar lu leer naññ la ku ko dégg yaa koy xamal sa bopp mu leer la li mu waxoon yonent bi ne ko wala xadd anzalna ilayka ayatin bayyinatin wa ma yakfuru biha illa alfasiqun ci dëgg-dëgg wàccee nañ mu jëm ci yow ay aaya yu leer te loolu ñenn duñ ko weddi lu dul faasiq yi mu nekk loo xam ne lu leer la ça veut dire que kon pervers yi rek ñooy weddi na alquran lu leer la te lu leer ay déggin du ca am dañ naan lii la wax mu nekk lu dog kenn ku ci ne mën ko xam ndax lan moo ci jar dem ba dugg biir néeg yonent bi wala boog dem ba dugg biir këram naan soxnaam waxoon na te
alors que yonent bi moom ab yónnent la woon dañ ko moom ab yónnent la woon dañ koo yónni joxoon ko loo xam ne da koo war a jottali moom nekkatu fi waaye lam doon jottali mu ngi fi lu tax duñ dem ca lam doon jottali xool ndax mbir mi nangam la wala du nangam ndax diine lépp lu ci bokk lu ne suñ borom wax na ko ci biir téeréem te yàlla moo wax yonent bi ne ko ci biir alquran wallazi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq li nga xam ne wax yu nañ ko mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg yàlla moo laajaat na fama za baada alxaq illa dalal lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer kon kay suñ bëggee xam mbir mu ci ne la ca wér la cay dëgg dañuy dem ci téere bi xooli ko ndax la ca ne mooy dëgg waaye dañuy ñëw di wax naan ay diw xam nga soo demee ci diw nee na ndax ñoom dañoo sukkandiku ci waxu nàngam wala nàngam loolu caaxaan la ay jafe-jafe yu mat sëkk la faaw ñu dugg kër yonent bi wax fa ay wax lijjanti fa yoo xam ne dara taxawu ca te ña koy nettali sax loolu fekkee wuñ ko ñoom ay sos yu ñuy sos la di ko waxal seen bopp ndax yonent bi yàlla da ko joxoon ab téere mu ko doon jottali waa léegi téere boobu kay nañ ca dem xooli lan moo doon sobe ak lu ko doonut loolu soxlawul ñuy dugg biir kër yonent ba rawatina ña fay dugg sax fekkee wuñ ko fekkee mu yonent ba ca boppam ña koy nettali lu doon sobe ak lu doonul sobe ñun ñii yàgg nañ ci wax dañuy wax ne alxuraan ba alxuraan mat baatu sobe benn yoon la fa ñëw te may leen sobe nekkul luy génnee ci nit sobe nekkul sécrétion nekkul luy génnee ci nit ay nit ñooy sobe loolu la yàlla jàngale ay nit ñooy sobe yàlla dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu innamal mushrikuuna najasun yàlla da ne bokkaalekat yi ñooy sobe bokkaalekat yi ñooy sobe yoo xam ne yéen ñi gëm ci dëgg-dëgg bokkaalekat kat sobe lañu kon sobe nekkul luy génnee ci nit ay nit ñu am yenn pas-pas yi ñoom ñooy sobe mii bokkaalekat yi te bokkaale su ngeen demee ci alquran yii yàgg nañ ci wax nit ñi xaaj yi ñu xaaj seen diine xaaj bu ci ne di ndamoo la mu yor kii naan man lii laa kii naan man fii laa bokk kii naan man kuréel gii laa bokk kii naan man nangam laa xaaj yooyu nit ñi xaaj wan ginnaaw li leen yàlla tuddee di ay muslim wan ginnaaw yoon wi yàlla tëral di islam gu set wicc gu raxul dara nekk wenn yoon jëmmi xaaj googu ñu xaaj rek xaaj bu ci ne di ndamoo la mu yor bokkaale la ñi nekk ci loola ay bokkaalekat lañ loolu la leen yàlla tuddee li mu wax ne muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqimu salata wala takunu min al mushrikin min alladina farraxu diinahum wa kaanu chiaan kullu hizbin bi ma ladayhim farixun kon ñi nga xam ne dañoo nekk ci kuréel yi kii naan man sunnit laa kii naan man suufi laa kii naan man nangam laa kii naan man nangam laa kenn ku ci nekk kii naan man salafi laa kii naan man xawma quraani laa ñooñ di wax yooyu kenn ku ci nekk di ndamoo la mu yor suñ borom mu ne ñooñu ñooy ay bokkaalekat diine ku ci nekk muslim ngay tudd ndax diine ji islam la tudd ñu ciy nekk ay muslim la ñuy doon fa la yem ñi nekk ci ay kuréel ak xaaj yàlla dafa wax ne ñooñu ay bokkaalekat la képp koo xam ne it da ngay dox ci loo xam ne keneen na ko yoonal ku dul yàlla yow it bokkaalekat nga li yàlla wax ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam yaazan bihi llah waa te léegi yii moo fi ne par exemple su ngeen ñëwee ci réew mi daanaka nit ñi ñoom soo bokkul sax ci kuréel yi dañ naan yow da nga réer ça veut dire que même soo ne man muslim laa dañ naan la déedéet yow da ngaa réer maanaam yow li la yàlla wax nga war koo tuddoo soo ko tuddoo ñu ne yow da ngaa réer soo yemee fi la yàlla yem loo ñu ne yow da ngaa réer faaw nga am ci yeneen yoo bokk ci yeneen yoo nekk pour ñoom ñu jàpp ne yow da ngaa gindeeku xam nga loolu mu nekk lu garaaw kon ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay xaaj yàlla nee na ay bokkaalekat lañ te yàlla nee na bokkaalekat yi sobe lañu ñi nga xam ne dañuy dox ci loo xam ne kenn na ko yoonal ku dul yàlla ay bokkaalekat lañ li yàlla wax ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam yaazan bihi llah waa da ngeen a am ñi ngeen di bokkaaleel ñoo xam ne dañuy yoonal ci diine loo xam ne yàlla joxewu ci ndigal te loolu moo fi ne di ñun depuis des années ñu ngi koy wane te lii yàgg nañ koo wax ne yàlla nee na bokkaalekat yi ñooy sobe amul leneen lu doon sobe ci alquran du man ni yu du leneen waaw léegi lii nit ki suñ ko laajee ndax man ni yu sobe la wala du sobe
da ngay dem ci alxuraan ne yàlla de la mu wax ne sobe la mooy bokkaalekat yi nekk luy génn ci nit. ñu ne waa léegi kon nit ki su fekkee ne kon yëreem dafa am lu ci taq yëreem su amee lu ci taq na ko raxas. li yàlla wax yonent bi ne ko yaa ayyuhal muddathir xum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa thiyaabaka fa tahhir. kon nit ki kay yëreem su am fekkee ne dafa am lu ci taq wala mu tilim moom kay su amee lu fekkee dafa tilim na ko fóot su amee lu ci taq na ko raxas wala mu xayu ko comme ñoom niñ koy waxe waaye nag wax dëgg yàlla maanaam nit ki ñu lay laaj dara ci diine ngay dem di dugg ci biir kër yonent bi loolu jafe-jafe la. ndax même soo xoolee sax yonent bi ci boppam yàlla lu mu wax yaa ayyuhal muddathir xum fa anzir ey yow muddathir jugal te xuppe. yonent bi su daan xuppe lan la daan xuppe si daan ñëw naan waaw lii nag da ngeen ko moytandiku man nee naa nangam xeet yooyu déedéet dafa am lu mu daan xuppe te yàlla ko wax. su ngeen demee ci suratu an'am aya 19 yàlla mooy wax na xul ayu shay'in akbaru shahadatan xulillahu shahidun bayni wa baynakum wa uxiya ilayya hada alquranu li unzirakum bihi wa man balaga. dañoo wax yu mu jëm ci man alquran ji ngir ma xupp leen ci ak ku mu jot. waa kon kay loolu wax dëgg yàlla nekkul lu jafe. yonent bi moom alquran la daan xuppee alquran la daan fàttalee moom nekkatu fi waaye alquran jooju ba tey mu ngi fi. kon nit ki yow su fekkee da ngaa nekk ci diine suñu amee luñ la laaj doo dem ci alquran ja yàlla joxoon yonent bi wax nit ñi la ca yàlla wax nga xam ne yonent bi moom loolu la daan wax waxul woon nit ñi leneen. daawul ñëw naan man kat benn bis nii nangam wala man kat nangam suñ ko laajaan nag su fekkoon ne ba muy dund dañ ko laajoon ndax nangam sobe la danaan loolu du sobe ndax yàlla kat lii la wax na mooy sobe mi bokkaalekat yi. te su boobaa day nekk lu yomb ku ko dégg da nga koy mën a xam mu leer ci yow naan ñi nga mën a dox. mais nit ñoo xam ne saa yu ñan waxee da ngay dégg ñu dem indi seen nettali yooyu benn mu mel ni yonent bi moom yàlla joxu ko woon ab message bu mu waroon a jottali. mu mel ni yonent bi moom ci ay waxu boppam wala ay gis-gisi boppam ci la daan sukkandiku di wax alors que ab téere lañ ko joxoon ci téere boobu la daan fàttalee ci téere boobu la daan xuppee téere boobu it moom la toppoon téere boobu moom la yàlla wax ne la ca nekk mooy dëgg te yàlla mooy laaj ana lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer te loolu mooy feeñ fii xam nga suñ demee bay laaj yi nga ñëw ci dëkk boo xam ne presque nit ñi koo ci làmb mu ngi naan la faa laa bokk ak fii laa bokk ak nangam xeet yooyu da ngeen xam ne jafe-jafe am na. da ngeen xam ne jafe-jafe am na kon li am solo nañu dellu ci téereb yàlla am na loo xam ne suñ ko laajee nit ki soxla wut muy wuta dugg kër yonent bi ndax la ñuy wax ci yonent bi li may faral di wax kenn ku ci ne na ko xool ci boppam bàyyi ko xel ci boppam àtte ko ci boppam la muy wax di ca tudd yonent bi te sukkandikuwul fenn lu dul ci ay nettali na sóor suñ ko tuddoon ci waajuram wala ci lenn loolu nit ñi nañ ko bàyyi xel jamono bu ne ma wax ko te lu mat a bàyyi xel lu mat a fàttali la macha allah ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum